YN Boiserie Yaay Nafi. mbëggeel mu ngi fu ne jàmm feesal feexal ngelaw li Ramadan artiste Bamba dikk na yow dangay na Malika artiste Bamba. ziar naa la waaye sama rakk ji waaye ndax nan la sax AGBB xam nan. OGBB Tall waaye OGBB Tall na mu naa la. maa raw gëj nañ dégg depuis bi ma lay woo. sinon nag mu nekk répétition yi. ba lépp jàmm rek. alhamdulilah yéen a ngi waajal korite gi. gis nga rek nekk si say waaw rek. moo tax bu ñu moom xam naa ne moom gars yi ñu ngi commencé fii quoi. ah tamit. koor gi moom daa métti woon moom. métti woon trop yaa ngi si jàmm. sant yàlla. taw naka mu. nice naka répétition yi. ak ñoo si kawam. yaa ngi si jàmm baax. sant yàlla. waaye gëj nañ déggante depuis korite bi ma lay woo. waaw naka élèves yi mbaa ñu si jàmm baax. élèves ñoo si baax a baax di yëngu di joxe ba 100%. ngir lan Bour Gueweul jëm kaw. waaw macha allah ñu àndandoo ñun ñëpp rek. kase waaw ndax maam Serap Fall daan wax naan góor lay jàpp ci góor góor jàpp ci góor. dafa leer ngeen maa soxla waaye man tamit dama leen soxla. lu leer. waaw moo tax vidéo bi may waajal nii. ma ni wóolu ma ci kenn ku dul sama rakk yi. parce que gis naa ni ngay encadré xale yi répétition yi 24 heures sur 24. vraiment mu métti loolu waaye parce que nit ki lépp lu muy def am ci gëm-gëm rek du ko yëg. yéen ku ne xam ne ni talent bi nekk ci yéen ñëpp xam nañ ko. waaye nag xëy na jàppale bi des na waaye nag lu jibul jëfu jugu fa. dañuy ñaan yàlla vidéo bi may waajal nii yàlla na ko yàlla def maanaam waa ñëpp rek daal ci xamaale élèves yi nga xamante ni OGBB Tall mi ngi leen yor vraiment mu nekk lu nice clip lay waajal bëgg nag vraiment nga dajalal ma xale yi ñoom ñëpp ñu préparé wu ndax après côté laa ko war a tourné seen wàllu déguisement seen wàllu lépp rek parce que am naa sama benn frère sax boo xamante ni Pape Sène moom tailleur la en même temps artiste la sama frère la moom daan ñëw tamit mais bi yoon dama bëgg a jël lépp parce que gis naa affaire yu naa ci ngay def daal vraiment daal bi yoon daal damaa bëgg a jël clip bi daal jébbal la ko daal après côté daal clip bu Bour Gueweul artiste Bamba daal nga déguisé ma élèves yi vraiment tamit defal ñu def ay chorégraphie yu nice parce que clip bi dama ñaan yàlla vraiment mu yaatu parce que am na ay liens yoo xamante ni artiste Bamba dafa war a def tourner en partout dans le monde incha allah rabbi papa doguma la da nga doon ku baax dëgg la te balaa may ñëw fu nga dugg nii di la laajte naka Malika dëgg la man fii doog a ñëw te yaa tax ma teew Malika dëgg la bienvenue Malika ngi nii vraiment waaw Malika moom tur la boo xamante ni benn waaye bu ñu leen woowee Malika ku ñu naan Malika moo tax ñu tuddee Malik la tudd sant Ka waaye nag Bour Gueweul dafa ñëw nag sax amaat fi arrêt ñu ñaan arrêt Bour Gueweul ndax am naa ko fële ca benn baraak ñu ñaan arrêt Bour Gueweul artiste Bamba fii it mu tuddee waat ko arrêt Bour Gueweul ndax Bamba fépp Bamba partout Bamba everywhere ñun fépp fu nekk rek suñu arrêt la te ñëpp dañu fay fekk moo tax foofu nga yem na foofu loolu leer di ñëw nag si wàllum sa projet bi dëgg la mooy wàllum dóor vidéo clip appel Korité dëgg la di la wax ne ñun moom ñooy tudd waa Casa Boy Dance jóge ba Sacré-Cœur Dakar ñëpp xamee ñu liggéey ah non gis naa affaire yi waaw gis naa envoyé nga ma lien bi d'ailleurs gis naa dugg naa si YouTube mais nice na trop macha allah liggéey ñu tax a jug dóor waar jàppale suñu askan te nee nañ artiste da ngay jàppale sa morom artiste mu jàppale la nekk xale tax nga xeeb sa bopp déedéet mu tax nga ñu di la nawloo ngay wàññeeku français bi maa ngi dégg man la civilisation de l'homme corps de la augmenter de la fine de la valeur bilaay walaay waaw la civilisation augmente la valeur de la femme mi ngi noonu dafa leer am na solo man daal di la wax ni affaire yi yow sama papa nga dëgg la dara du mettre sa côté dëgg la nee ma nii laa ko bëggee dëgg la nii lay demee ñu xool ñu suñu arrangement parce que nee nañ tamit artiste bul gaañ sa morom artiste bul la gaañ wax ma nu muy demee ma xool sama arrangement parce que maay manager bi dëgg la damay fecc mais maay manager bi su ma nee nii la nii lay demee su ma nee waaw waaw lay demee di la déglu rek ah man kay li ma bëgg rek mooy clip bu rafet boo xamante ni vraiment nee naa la xale yi dama bëgg ñu déguisé wu non seulement waaye chorégraphe bi tamit mu nekk répétition bu mokk léegi nag yow it wax dëgg yàlla comme seen liggéey la man tamit da ngeen may wax rek mu bañ leen a gaañ ngeen bañ maa gaañ naka lay demee ci prix beeg yooyu ma xam et tout man moom ñun daanaka clip bi son bi ñoo ngi koy répété bu baax chorégraphie moom instant yi xam naa moom bis moo la ko wanee moom
ah da ngay kontaan moom. Masha Allah. da ngay waajal sa koor gi jàll ñu mun ko dóor. incha allah rabbi. te gis naa tamit lieu bu ma wan. waaw am na lieu yu bëree bëri sax boobu sax benn la ci rek mais maa ngi xool sa yeneen ak yeneen parce que daal clip bi dama bëgg mu méngoo ak li nga xamante ni carrément ne mooy image yi mu am communiqué parce que yu bëri dañuy def erreur ci bu ñuy tourné clip léeg-léeg nga gis ko way yaayam wane ni yaayam mbaa nga gis ko way bàjjenam wane maamam maanaam booy tourné clip da ngaa war a li ngay way nga wane ko parce que mooma bii sa xam dafay seetaan clip bi mun a xam. dafa war a xam moom li ngay wax donte déggul parole yi mais image rek war na ko mën a xamal ni ko kii nii lay way. lu leer clip loolu moo tax a jóg mais bu nit ñi dañuy way bu neex mais après clip bi moo koy yàq parce que image yi ñuy wane du méngoo ak li nga xam ne moom la ñuy way. lu leer ba tax na vraiment damaa bëgg vidéo bi ngeen job ci job boo xamante ni day nekk vidéo bu mujj ay macha allah. te man tamit naa la wax dara. man sama projet. bu ñu commencé fecc nit ñi clip. ak tournaay clip ba léegi. bu may doog a dugg si kii xooluma luy xaalis. dëgg la wër ma woon xaalis. amul ñaata artistes yu ma feccal yoo xam ne jox ñu ma dërëm maay parta sama bopp maay solol samay élément ndax lan ñu soo bëggee dara da ngay def dara. dëgg la. nee nañ nit bul ñëw rek dugg si. dëgg la préféré n'attend absolument du tout. kese. waaw. nit bul ñëw dugg si dara rek bu seey dërëm wala xaalis bu ko jëg-jëg tàkk. déedéet. yoon dafa am. liggéey. sa maam danaa wax naan yàlla su la bëggee def mbër faaw mu mbapat loola. lu leer. ne yàlla bu la bëggee def mbër daf lay mbapatloo. lu leer. faaw nga jaar ci mbapat ngir nga mën a doon champion soo mbapatul boo demee doo xam clé yi. te mën a gis naa la def nii macha allah am na solo. dama gis naa la nag. dëgg la liggéey kase la tax a jóg. di la laajte nag affaire yi wàllum solu bi. waaw bàyyi ma des ko. dëgg la. leen léegi laa lay laajte. sama déplacement kase. benn problème. sama déplacement dong laa laajte. d'accord amul leneen lu métti. d'accord lépp naa ko gérer. incha allah vraiment kontaan naa te it xam naa ni ba tey waxuloo ma prix waaye xam naa ni artiste la te xam naa fi ngay jóge xam naa ni ngeen toll macha allah am naa yaakaar ne su ma la joxee sa déplacement doo ma mere. papa déggoo. kontaan naa. kontaan naa bonne continuation. artiste Bamba dikk naa yow dangay naaw. kuron laajte fay ngooñ gi BYN boiserie yaay Nafi indi na leen li ngeen doon laajte ay chambre à coucher ay lal yu dëgër te baax ay armoire ay coiffeuse ak ay fauteuil yu mucc ay ma ne daw si leen gaaw mi ngi fii yëmbal benn braak tali bu xonk en face pharmacie Mouhamed wala benn braak à côté pharmacie Dabakh Mali téléphone 77 680 60 99 wala 76 680 60 99 daw si leen gaaw def seen commande ak boiserie yaay Nafi rek sa julli dina neex foofa toj